ñaan ndax gànnaay la boo xam ne tabarkal la dara fi du ko toog di ñaan rek la yàlla ko joxoon yonent bi di ñaan rek ndax Maodo taay yàmb tabarkalla nettali soxna mul xayri dama ko gis bërki démb ci gént mel na ni gàmmu gi la doon waajal mi ngi woo ay jigéen di ma leen présenté benn par benn waaye ñu ngi defar ay limonade ak ñu ngi defar ay sirop ñu ngi defar yi ci des tabarkalla ma xam ni yooyu jàmm piir la yàlla xam na ko maa ngi ko wax xale bi sax ma ni ko demal rek yonent bi nee na woon lu mu doon boo ko gisee bu la neexee defal sarax bu fekkee tiital na la defal sarax nee na yëpp sarax rek moo koy déet ma ni ko defal rek nga ndax loolu yiw la rek tabarkalla yiw la yàlla buur bu baax la tabarkalla yàlla buur bu baax la yàlla buur bu baax la yàlla buur bu baax la na yàlla def yiw na yàlla def yiw tabarkalla na yàlla def defar yëpp na yàlla defar yëpp lu nu nar a jàpp ba nu fàtte yàlla yal na ko yàlla jàpp ba mu fàtte nu tabarkal lu nu nar a jàpp ba nu fàtte yàlla yal na ko yàlla jàpp ba mu fàtte nu tabarkal loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ne waaye tabarkal la fii ay soppe rek a fi nekk tabarkal la loolu ñu def fatiha rek ñu def ayatul kursi ñu def laqad jaakum ñu def lixlaas ñu def falaq ak naas ñu def ñetti salaatul fatiha tabarkalla loolu ñëpp ñu dugal ci sunu soxla ak sunu soxla njaboot ak soxla ñi ci biteeg ñi ci biir ñëpp tabarkalla ñu defe ko noonu